li ci gën a fees. mbokk yi si 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar. ay tuuma yu ñu tuumaal footballeur bii di Sadio Mané nag jàpp naa ne kenn dootu ko laajte ci Sénégal fan yi nag ñu nemmee ko ay tuuma yu ñu teg ci ndoddam ñuy wax ne Sadio Mané dafa takk ki nga xam ne mooy Zeyna Ndour nag di doom ci Bouba Ndour ak Viya Ndour ñuy wax ne nag Sadio Mané daf ko takk may ko 30 millions ak 4 voitures ak passeport diplomatique mu nekk nag ay tuuma yu ñu tuumaal ki nga xam ne mooy Sadio Mané loolu nag jur na coow lu rëy jamono ci Sénégal. beneen xibaar ñeel ki nga xam ne mooy Billy ak Marichou ñoom ñaar nag fan yi la doon def seen mariage mu nekkoon loo xam ne nag actualité la ci Sénégal waaye nag dañoo nemmee ko benn xibaar bu jigee ci ki nga xam ne mooy Adamo ñu gën a def benn vidéo ci page YouTube am muy wax ne Billy ba ma demee fële ci Suisse dafa defoon benn compétition nag après moo xamante dafa ak benn tubaab bu tudd Lara ba nag dafa mujjee takk ñuy wax ne nag dafa am benn jabar tubaab Ablaye nag sampu ñeel ki nga xam ne mooy Billy ba xam Marichou ñaareel la wala awala mbokk yi li ma gën a fas joxe dig daje beneen incha allah.